Bonsoir chers téléspectateurs de Buzz SN comme niñ ko yàgg a defee ak yéen maa leen ko digoon que chaque ngoon dañuy wàcc di doxantu ci plage yi di xool jeunes yi di waxtaan ak ñoom ci actualité di xew ci dëkk bi donc li xew ci dëkk bi ñëpp xam nañ ko mooy ci politique bi la ñëpp di wax léegi du ma def lu dul ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi Babs ñu wàcc ci plage bi waxtaan ak xale yi ku nekk jox ñu sa xalaat ñu xool nuñ koy lijjantee. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi noo def. maa ngi fi. yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi am jàmm bu baax a baax. yaa ngi seetaan actualité bi ci politique bi et tout. waaw maa ngi koy suivre bu baax a baax. ndax donc man moom. politique la moo ma intéressé. ndax li ma àndaat politique la moo ko intéressé te li ko intéressé mooy Sénégal dem kanam. donc maa ngi ko suivre bu baax. kontaan naa si question bi. léegi noo gisee Sonko ni mu jiitalee Bassirou Diomaye Faye pour ñu parrainel ko. julli naa ñaan yàlla ndax Bassirou Diomaye ñu parrainel ko man moom julli naa ñaan ko yàlla avant Sonko di koy wax. waaw. léegi yow xaaroon nga lool ci Sonko. déggoo ma ne la loolu laa xaaroon ci Sonko moom su demul nag mu jiital booy bi. léegi ban dernier message nga xam ne am nga ko boo xam ne yaa ngi koy lancé pour nit ñi dégg ko. li may lancé mooy ne. képp koo xam ne dina si Sénégal nga. te man nga voté. Sonko ñun taalibe leen. ñun ndigal rek la ñuy wëyee. te Ousmane Sonko mu sell mi. moo jiite. te ñun Sonko moom lépp lu mu ne waaw waaw la. man moom maa ngi fa. bis baa sama carte jox naa ko ki Sonko wax. te kooku laa koy jox Bassirou Diomaye yal na ko li jig. yal na jël réew mi. te xam naa ne 8 heures si suba réew mi ñoo ko moom. d'accord. maaleykum salaam. sëñ bi noo def. maa ngi fi bu baax. yaa ngi am jàmm bu baax sant yàlla bu wér. da ngay seetaan actualité politique. bu baax. d'accord noo gisee fan yi réew mi Sonko Bassirou Diomaye Faye bi mu teg pour ñu parrainel ko et tout yow lan moo si sa xalaat. waaw ñun moom rek la ñuy topp suba bu ñu wàccee si tali bi moom ñu matal lépp incha allah. waaw ñun moom rek la ñuy topp instant bii nii bu paree rek ñun pare nañ. parce que xamoon nañ Sonko day am plan B. ndax état bi moom ñëpp mun nañ bokk sa Sonko. ndax Sonko bu bokkee mii dañu tàggalikoo ak ñoom. loolu lañ gisoon quoi mais alhamdulilah que ñu ngi koy foqatal di ko gësën ba am nañ kuñ fi teg ñun moom rek la ñuy topp suba ñu pare ñu dem élection tàggalikoo ak Macky Sall. léegi yow lii xaaroon nga ko ci Sonko. non bien sûr parce que tamit politique da ngay am plan B am plan C bu amul tamit nga ut remplaçant bu baax ci suuf teg daas fanaana ndax lépp si la quoi politique moom stratégie la rek waaw bu ñuy xaar fële ñu ngi lay këjëng di jëndil fu baax nga teg xaar mu ñëw nga dóor mu daanu jeex na loolu kese la. léegi lan mooy say dernier mot yi nga xam ne war nga ko sànni population bi. waaw population bi nañ xippi seen bët taxaw xool suñu carte ñu ñoo ko moom depuis Senghor ba léegi régime bi même action bi ne doxee ku ñëw rek sa bopp nga fi nekkal ñun jeunes yaay nii dañuy liggéey mais xoolal dara dañuy daw rek mais dara loo am tey suba da ngay daw yóbbu kër ga ba pare dawaat lijjantiwaat la yóbbuwaat kër ga loolu kese la jeunes yi nañ xippi seen bët xool bu baax suñu papa yi suñu yaay bu leen kenn jox téeméer wala 1000 francs wala 10 000 ne leen kaa leen votal diw dañ koy bañ non dañ koy bañ ñoom bu ñu feebaree duñu gis benn homme politique duñu gis kenn ñun ñooy taxaw ñun seen doom yi ñun ñooy taxaw rayante dem faji leen doo gis kenn benn politicien di ñëw politicien day ñëw taxaw sol costume yor ngandim biiram ñëw wax la balaa dem yoonam bu pare na si ñun nag ñun ñooy taxaw dëggal suñu bopp ñun ñooy taxaw dëggal suñu bopp changement lañ soxla 2024 te 2024 dañuy changer Sénégal. salaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si. tonton noo def. waaw maa ngi sant yàlla bu baax. yaa ngi am jàmm bu baax. waaw ñu ngi sant bu baax a baax. da ngay suivre actualité politique. waaw dama koy suivre mais du lool dama ci seetaan temps en temps damay déglu nii rek mais du concentré wu ma ci daal bu baax a baax. xam nga ne Sonko dafa teg Bassirou Diomaye Faye pour ñu parrainel ko léegi yow loolu noo ko gisee ak ban xalaat nga ci am. waaw loolu noonu ni ma ko gisee mooy comme que Sonko waroon nañ ko galgal def tànki bukki ba demul mais ñun bu ñu soñoon Sonko dem parce que moom lañ bëgg a voteel te tamit parrainage yi moom incha allah moom lañ amoon yéene def ko daal mais comme que Macky Sall def na ay galgalam ba sa waay demul moom bon loolu moom ñu ngi koy métti lu du ko naqarlu et que Sonko bu fi tegoon benn maire boobu tam dafa màggee sax di doxee bant dañ koy voteel incha allah ñun doyloo nañ ko comme doyloo rek vraiment doyloo nañ la quoi. est-ce que loolu yow xaaroon nga ko ci Sonko. non loolu xaaruma ko ci woon parce que man à tout moment rek maa ngi yaakaaroon ne Sonko dina dem te musuma am xel ñaar ci ni Sonko du dem bon bi ma ko déggee tamit tey suba yaakaar ju tas laa ci am parce que yaakaaroon na Sonko dina dem parce que ñun Sonko rek la ñuy topp waaw vraiment. léegi ban moo nga xam ne am nga ko wala loo xam ne am nga loo koy sànni population bi. waaw li may sànni population bi mooy et que képp koo xamante ne amoon nga yéene ci votel Sonko.